waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu si Moussa waaw moom de sàkkuteef lu tombeek jamono la de fii mu ne mooy xutbatu woon sa sin bi ndax daa gàgganti ci sin bi ni ma koy faral di waxe ne sin bi ab gag daa wërta am ci mbiram ndax koo xam ne benn yàggagul lool ñaareel ba ko xeroon ci jariñ bi def ñi la ba tax ay mag ñu bari mën na net lay xisa yu wér taab sanada ba fii mu ne nga mën a gis ay jëmm yoo xam kenn lay dox seen diggante ak sëñ bi nga danaan de diw nee na ma Sëñ Tuubaa nee na ko ba tey loolu mi ngi mën a ne waaye teewut rek am lëj am ci dina am ci lu bari moo tax nag yenn yi bu teewee ta mel ni lii bel leeral gi day am solo lool wax dëgg ndax ñu bari mën koo jëriñoo waaye nag lu yërëm tëru la de moom surtout ci mujj lu yërëm tëru la sax doon xew-xew bu mag suñu lëm ci daga na moo ko bind te ko xutbatu woon si suñ net la ci bis bi sëriñ bi mujj dund ak ñoom ci njaareem moom bis bu triste bu yërëm tëru waaye moom suñu lëm mii day rahmatullahi alayhi murid yépp a ko ameel njukkal ba wut dara laa xalla wala kasiira dara bàyyiwu ko lu néew lu bari lu mu war a leeral suñ ci war a leeral na ko radiyallaahu taala anhu yal na ko yàlla fay yiw ku xër ci jëriñ bi def ñu ak xam ne sëriñ bi leer na lu bare bari ci mbirum sëriñ bi dafa wax ne amara cheikhul xadim radiyallaahu taala anhu bi ijtimaahi naas yawma sabti yaakaar naa mën na maa jaar ci wolof bi kese bañ a tudd baati arab yi ndax am na joxe moom moo ko firi mu suñ mu waaye ma jéem a jaar ci baati wolof yi képp rek bañ a tudd baati arab yi suñ mu daa wax ne sëriñ bi dafa digle woon ñu mbooloo mi daje ci bisub gaaw fukki fan ak juróom benn ci weeru tam xarit wii ñu ne weer wii ñu ne loolu doonoon fukki fan ak juróom benn ci weeru tam xarit atum 1346 atum junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay gi tombe woon ak mois de juillet fukki fan ak juróom ci weeru juillet 1927 mooy mois de juillet bii ñu nekk nii ba tey fukki fan yi ak juróom ginnaaw jul taksaan la sëñ bi sàkkoon mbooloo mi daje bi mbooloo mi daje mu daal di mel ne lu laaj daan ne tey la ñaata fan ci weer wi ñu ne ko fukki fan ak juróom benn mu daal ne aleykum bi sukunin wa taskini aleykum wa qillati dawaraan wal xaybaati illa fi ma la budda minhu ila yawmil mawlid maa ngi leen dénk ngeen dal ci bis fii ba weeru gàmmu di teru wala fii ba bisu gàmmu na ñëpp ne ci ak dal te dalal njaboot gi te néewal wëndeelu bi néewal yi génn bi ak fàddu bi xanaa muy lu munte ñàkk rek daan yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum alladi xalaqakum li ibaadatihi wa man quyyidu lam ya'buduhu wa lam yuhsinu fi ibaadatihi daan yéen nit ñi maa ngi leen dénk ngeen jaamu yàlla subhaanahu wa taala mi nga xamee ne mooy leen joyal jëme leen ci jaamu ko maanaam yàlla mi leen defal tawféexi topp ko na ngeen ko jaamu bu baax a baax ña yàlla tënk nag mooy ñam joyelut deful leen tawféexi topp ko ñam tënk ñooy jaamuwuñ ko rafetaluñ jaamu ga loolu nag boo xoolee ci simu la mu firee daan ne yaani bi kufrihim aw bi zunubihim man dama ciy dégg li ñuy wax la foona su murattab ci jàng balaa nga xam nañ ko mooy waman xuyiru bi kufrihim lam yaabuduhu aslan waman xuyiru bi zunubihim lam yuxsinu fi ibadatihim noonu laa koy déggee maanaam ñetti xeet la ñenn ñi yàlla fi ne joyal mooy xiirtal leen ci boppam xiirtal leen ci ñu jaamu ko defal leen tawfeex ñu jaamu ko ñooña la ne na ngeen jaamu yàlla bu baax ñoo yàlla tënk nag te mooy ñoom xiirtalu ci loolu tënk ñaar la am ñoo dañuy tënkee kéefar ñooy jaamul yàlla mukk te duñ ko mas a jaamu ñeneen ñi mu tënk leen ay bàkkaar yu bari ñooñu danañ jéem a jaamu waaye jaamu ko du rafet du jekk du mel na mu war a mel kon nag daa bëgg wax ne na ngeen sant yàlla baax mi leen xamal boppam xiir leen ci boppam te ngeen sax ci jaamu ko loolu yi day dëppoo ak leen ñu sax waxoon ne lu ñu wax naa ne an nafaxaatul ilahiyatu laa taxubu daw man xamatu ko sax ba mu xadis am déet xadis bi moom dane woon rek inna lillahi taala nafaxaatum yàlla am na ay xeet yuy julli ci yenn saa yi na ngeen koy gàttalu xeeti yàlla yi du upp waxtu ne ngelaw yàlla yi du upp waxtu ne loolu waxin la ci ne ci misaal yow jaamu kitaab léeg-léeg nga toll fa ne da ngay sawar lool mën a tegale guddi yu bari du ko foog mën a yokk sëblim ci salaatu ala nabi yokk sëblim jàng alxuraan boobaa profiteel ca loola te xam ne du sax léegi tey kasal dikkaat la xëf la gaaraat sa xol nga fàttewaat laataa la xëf la kaslaan googu di gaar rek da ngay fexe ba profité occasion wi ci tolluwaay jamono bi nga toll fas yéene jaamu dëgg-dëgg jaamu nga yàlla dogal gimmiwul nag ñu amul kéefar gu muur seen xol
yow ma yàlla dox sa diggante ak loola nga sant ko te sante ko jaamu ga nga yàlla muur seen xol te muuree ko ay bàkkaar it yow ma ko yàlla defalul nga sante ko yàlla te sante ko jaamu ga loolu mooy rek ubudu rabbakum alladi atlaqakum li ibadatihi wa man quyyidu mu ne yaani bi kufrihim aw bi junubihim lam yaabuduhu yaani aslan walam yuxsinu fi ibadatihi mu daal di cay teg bi loolu suñu wax daan ne bokk na ci xaq yàlla mi nga xamee ne moo leen xamal ay ndigalam yi nga xam ne boo ngeen ci toppee mu yóbbu leen aljana defal leen mbégte mu sax dàkk moo xam ne wenn naqar du ko rax xaq yàlla moom ci yéen mooy ngeen topp ko te wéy ci ndigalam ndax ngeen mën a am texe gu mat sëkk gu sax faw goo xam ne du ànd ko texe di ak texe di du ko wuutu daane bokk na ci xaq yàlla ci yéen yàlla mi nga xam ne moo leen xamal ay tereem tey tere yàlla ku ne xam ne dafay ñoddi di yóbbu sawara di tegi nit gàcce àdduna ak alaaxira di nëxal ay mbégteem bokk na ci xaq yàlla mi leen xamal tere yooyu ngeen nangu lam leen woo jëme leen fa ngeen nangu ko te moytu mbooleem tere yi ngir ngeen mën a mucc gu mat sëkk amit noflaay bu sax dàkk daane maa ngi leen dénk it sëñ bi teg ci loolu ne maa ngi leen dénk yi ngeen jëmale seenub xool ak seen yitte ci ñaari masala yii te mooy xam li yàlla digle te di ko def xam li yàlla tere te di ko moytu te ngeen mooy ko seen ñaari loxo nag bu baax a baax ndax loolu kat mooy xam-xamu gaa yi jiitu woon ak ñi mujj sëñ ma lañu firi loolu daan ne li mu jur mooy jëfe ndigal yeeg moytu tere yi mooy xam ndigal yi te di ko jëfe xam tere yi te di ko moytu ña jiitu woon ba ñu mujj ñëpp ku ci raw ci nga raw ku ci gën ci nga gëne loolu sëñ bi jublu ci wa suddu aydikum ala haatayni mas'alatin fa innahumaa ulumul awwalin wal aaxirin xam-xamub gaa yi njëkkoon a ñu mujjoon ñëpp daal ci ñaar yi laan wëndeelu xam li la yàlla digal nga di ko def xam li yàlla te nga di ko bàyyi daane wajtahidu fi salawaatil xamsi wa sadaqati wa du'a sëñ bi daal ci tey maa ngi leen dénkiin ngeen farlu ci julli juróom farlu ci sarxe farlu yi ci ñaan foofu la waxtu woowu yam wax jooju yam ci ginnaaw jotaay ginnaaw tak sànni mu daal di dellu ci biir bi jamono tamit si tey mu julli bi ñu jullee ba noppi daal di wax kenn ci donga yi te mooy si mën lu Dagana moomu ne ko jàngal ma boppu alif laam miim bopp baqara si mu nee na ma jóg daal di tàmbale a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alif laam miim daalika alkitab ba egg ci ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun mu ne ma taxawal ma taxaw mu daal ne melo yooyu yàlla tudd mooy melo jullit ñi seenu misaal nag mooy defukaay boo xam ne dañoo ubbi kimiñ ga takk suuf ga mooy defukaay boo xam ne sàkkal nañ ko bunt buñ ca mën a defe dara ba noppi suuf ga ñu fas ko ba loo ca defe du réer mu daal ne taqbalul jaxala ba taxmatul matxuul dana nangu ñu def ca te luñ ca def dana ko saytu kon mooy jullit piir day nangu waaraate te luñ jóge ci lu baax it dana ko jàpp daal ne ma bismillah jàllal neen ma daal di jàll ci inna lladiina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum ba egsi ci wa lahum azaabun aziim mu daal di ma taxawal ma taxaw mu daal lii mooy melokaanu kéefar yi seenu misaal nag mooy kal awaanil masduuratil afwaah laa taqbalul jaxla ñoom nag yéefar seenu misaal mooy defukaay buñ tëj buñ sakk kimiñ ga comme biteel buñ saañ tëj ko nangul ko def dara mooy yéefar xolam day wow ba leeru waaraate du tàbbi ci xolam buñ ko waaree du ko dégg waxuma la di ko jàpp daana ma jàllal ne ma jàllaat ci wa mina naasi man yaqulu amanna ba ca yuxaadi'uuna allaha wa maa yuxaadi'uuna illaa walladiina aamanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun ne mu ne ma taxaw mu daal ne loolu mooy melokaan naafiq yi ñoom day mel ndab yoo xam ne ubbi nañ kimiñ ga waaye sëkkuñ suuf ga nangu nañu def ca dara waaye luñ ca def nag dafay jaar ak suuf mooy li nga xam ne kon dañ ne gëm nañ yàlla ay naafiq lañ danañ ubbi seeni mopp di déglu waaye lañ dégg du doon lu ñuy jariñoo daal ne ma yee leen wax ji alxuraan wax ne yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablik yu'minuuna bimaa unzila ilayka alxuraan da ci jublu nee na yàlla tàgg na ñi nga xam ne dañuy gëm li yàlla wàcce ci yonent bi mooy alxuraan waaye dañuy gëmaale la yàlla wàcce woon laataa alxuraan mu ne nag aaya bi li war su moom tudde ko nii dafay tere taxassub parparloo te mooy lu baax lu dut li nga am nga sikk ko ayibal ko jàpp ne li nga yor rek a baax te fekk leneen lu baax am na moo tax alxuraan tàgg ñi nga xam ne dañ di gëm alxuraan waaye nag alxuraan li muy dëggu li muy baax li muy foor du tax ñu fàtte ne yàlla wàcce woon na yeneen téere laata alxuraan ñu gëmaale yooyu dëggal ko mooy itam ñu ne aaya bi alxikma fi dikriha huna annahyu an taassubi kama waqaa lil yahudi wa nasara yahudi yoo nekk mutaassibuna li tawraat nasara nekk mutaassibuna lil injil mais yahudi yi jàpp na ne tawraat bi mujj sax baaxul
la injil mujj baaxul la ji tawraat yi baaxul dara tawraat rek mooy téere. nee na nasaraan yi jàpp nañu itam injil rek mooy téere, alxuraan ji ko mujj baaxul du dara lu ñu war a jàpp, tawraat ji ko jiitu du dara lu ñu war a jàpp. alxuraan nag nee na sëñ bi nee na xikma bi dafa sama boo waxee nii dafa bañ julli ñu loolu di leen gaar. nañ gëm ne alxuraan du dëggu la, waaye nag yàlla wàcce woon na yeneen téere yu di dëgg di mbaax doon jàngale njub di leeral diine laata alxuraan ñu maase dëggal yooyu yëpp. léegi noppee nag su ma taxawala wala mu yaxut xataa sallal isha al axira foofu nag man dama koy dégg ñaari déggin. benn dafa dem ba julli gee ci fajar mu del si, wala léegi bi mu waxee loolu daa wëlbatiku rek wala mu yaxut xataa sallal isha al axira dafa wëlbatiku rek ba julli jot a dellu ci kër ga ba julli gee soog a dem. bi mu del si waate ca waxtu fajar nag wa salla hadihi axiru salaati bi naas bi waxtu fajar muy fajarub dimanche ja du fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tam xarit bi doon fukki fan ak juróom-benn ci weeru juillet 1927 julli ko mooy gis bi mujj julli ak mbooloo mi ci njaareem. ba mu delloo ca biir nag ca la yiiru rek depuis dimanche jooju kenn gisaatu ko ba nii. loolu wax ne muxtajiban min al ahad ila an mada li rabbihi laylat al arbaa al muwaffi li isrina muharram ama wamsasin. noonu la dimanche jooju daal ci fajar bu mu jullee duggaat ci biir ba nëgëni kenn gisaatu ko. noonu la fatoo ba liñ jàpp mooy talaata ci guddi ba set àllarba tombe woon talaata ci tombe fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tam xarit àllarba ji tombe ñaar fan yi ci la wuy ji boromam ila rafiqil a'la. day waar mu tënk nag daal ne fa daxala alayhi ibnuhul akbar suñ moom saa moo fa dugg ci ay xisa yu bari yu gudd waaye comme ni mu bindee xutba bi rek laay wax ci nañ ko woowee nam ñëwee gi mel noonu suñ moom saa moo dugg ci biir mu tàgg ko daal fa daxala alayhi ibnuhul akbar wa xalifatuhul abar muhammadul mustafa al muayyadu bi nasrillah bi nasrillah suñ moom saa moo dugg ci biir néeg ba laal yaram wu tedd wàcc loxoom bu tedd bu moom itam bi mu yëgee ne nag kii nekkatu fi génn àddina faatu na yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun laa ilaha illa allah daal di jóg taxaw. bi mu taxawee daal di woolu suñ Basiiru dikkee nee na ñu farlu lool ci jéem koo waajal nag jéem ko indi Tuubaa. ñu sàkk foofu ku ko fa laabal ku ko sang comme ni ñu ko defal jullit bu génn àddina. ñu sàkk fa ku naan Muhammadu Abdurahmaan at-Tandaxi bokk ci borom xam-xam yi gànnaar yi bokkoon ci muriidu sëñ bi. nee na ñu boole waale ca jaam bu xeebu bii di waxte mooy si mu lu ñu daga na moo ko tasxir na bopp li tawaadux rek waaye kay du ko xeebu ku fees dal la. nee na ñu baaxee ma ca ma bokk ca ñëw doon dimbali Tandaxi boobu Abdurahmaan Tandaxi Muhammadu Abdurahmaan Tandaxi ñu sang ko maak moom laabal yaram bi seetal ko ginnaaw bu ko yàlla seetalee ñu jël mos sarbet fomp yaram bi bañ laabalee ba noppi ñu sang ko juróomi càngaay luñ def bubb ak luñ def njaraxlaay ak luñ def kaala ak ñaari lafaafa mooy nga xam dañ koy teg ci wetu ndeyjoor ak wetu càmmoñ ci ñaari lafaafa mooy juróomi càngaay comme ni ñu ko xamee ci mazhab Maalik. defal ko parfum suur ko cuuraay muur ko akum mbàjj ne lépp nag néeg bi si bi gën a dina fi lañ ko defalee lii fi lañ ko waajale laabal ko fi ba sàng ko ba noppi nag bi noppee nag ñoom ñaar muy si mu lañ Dagana ak Muhammadu Tandaxi ñoom ñu dikkee fekk si Musaa ak si Basiiru xamal leen ne noppi nañ ci wàccaay wi. bi nga waxee rek ñu yatt ab bunt ca ginnaaw jegeel fa oto bi nga xam ne moo ko war a jël jëmm ji tedd di indi ko Tuubaa. nee na ñu woo yeneen juróom-benn yu bokkut ak si Musaa ak si Basiiru yeneen juróom-benn yoo xam ne mooy ñaar ñi ko doon laabal ak benn yeneen kilifa ko nijaay si Basiiru ñu koy wax Cheikh Ahmadu ibnu Cheikh Mouhamadou Maam ak seetub jarbaat Cheikh Diop. nee na sëñ Cheikh Diop nee na ñu ak benn doomu nijaay si Moussa si Muxtaar Silla nee na ak seen doom baay tax sax yi ibnu Abdu Mbàkke nee na ñoom ñoo jàppoo sëñ bi teg ko ci kaw oto bi ko war a indi Tuubaa. sëñ Basiiru yéeg ak nijaayam jooju ñu waxoon ak ñaar ñi ko doon sang te mooy sëñ Modou Lamine mi bind téere bi ak Muhammadu Tandaxi ak sëñ Muxtaar Silla. nee na ndiir su gàtt rek man yàlla defal tajul masaafa ndiir su gàtt rek oto bi egg si Tuubaa. Tuubaa gi suñ baa ngi sañcoon ci 1888 ci miladiya tombé woon ak 1306 ci gàddaay bi
nga xam ne demee Touba ay weer yu néew rek si mu saa magi bi si mu saa feeñee jamono ci Daaru Salaam tuuti rek la si mu sañ ci Touba. nee na suñu ñu yabal ku naan sëñ Abdoulaye Diop mu dem Daaru Moxti pour tàggee ji ko maam Cerno boobu maam Cerno mi ngi Daaru Moxti mu wax ne diggante Daaru ak Touba ñaar fukki kilomètre ak juróom-ñaar la. yabal suñ kokki moomu mu dem suñ Mbàkke Buso ci Gede mais boo Gede Touba moom dañuy séenante yónnee suñ Faalu ci Ndindi boobu ma ngoon Ndindi ñu yónnee fa mooy itam waaye ku mu ñëw diggante Ndindi ak Touba nee na juróom ñeenti kilomètre la yónnee ci suñ jàbarom xanloo boobu mi ngi Daaru Xalimul Xabiir ci Ndaam mooy itam daanaka ñeenti kilomètre la mu ñëw wooyu suñ ma dumbe wooyu suñ mu Lamin Gay wooyu suñ Mut Lamin Gay léegi ak benn doom baay taxam suñ Baara Gay boobu mi ngi woon Touba mooy itam ñoom ñi ñëpp ñu ñëw ndiir su gàtt gàtt rek suñ Mut Lamin nag yéem barab yi niñ façonti ko ak ñi ko teewe ak ni ñu leen doon wooye te lépp xew ci guddi gi lañ ko jële njaareem indi ko egsi Touba ci guddi gi yónnee woolu ji ñooñu ay suñ Mbàkke Buso ca Gédé ak suñ Fallu ci Ndindi ci ñoom ñëpp fekk si nañ ko. nee na biñ dikkee mu wax ne si mu lim teg ci moom subhaana man yusaxxiru maa yashaa liman yashaa mooy maa yéem seetlu yàlla mi xam mooy tàggatal koo soob lu ko soob bañ dikkee fekk waajal nañ fi njare ba noppi la ci def mooy ñu daal di jéem a góorgóorlu ci pax mi mais ki njëkk gas si Abdoulaye Diop moomu moo njëkk a tàmbali gas kii ko jekka-jekkal mooy suñ Mahmoud Jaxate ak suñ Ibrahima Ndaw mais ñooñu nag ci murid yi njëkk a àgg maanaam ñu yàggee ña ci lañ bokk daal ñi nga xam ne àndoon sëñ bi jaayante woon laataa sëñ bi def ci alxaybal baxri yéegi lu yàgg sax biñ noppee nag suñ Mbàkke Buso moo ko jullee suñ Mbàkke mi ko jullee pare moom moo wàcc ci biir paxam yi mook suñ Mut Lamin Gay ak suñ Mandumbe suñ Mut Lamin Jóob Dagana ak Muhammad ibn Ahmad at-Tandaxi ñoom ñaar ñoo leen ko yoor suñ Mbàkke ne ci pax mi ak suñ Mut Lamin Gay ak suñ Mandumbe suñ Mut Lamin Jóob Dagana ak Muhammad ibn Ahmad at-Tandaxi ñoom ñaar ñoo leen yor jëmm ju tedd ja ginnaaw ba ñu ko yor ba dugg ci biir nag Muhammad ibn Ahmad dafa wàcc moom fekk si ne ci biir pax mi ngir jàppale leen ñu laalal ko benn xatiifa mel ne benn mbaaj ji waaye ne dañ koo dindiwaat te si tot sëriñ bi ak ñu bi yonte bi sallallahu alayhi wasallam lii ci siira ko jaa nga xam ne amoon na ci yonte bi laaloon nañ am mante bu yàgg ñu génnewaat ko suñ bi gisoo ko mooy itam ne dugg benn xel waaye dañ koo dindiwaat bañ ko dugalee jëmb ji ba noppi nag ñu taxawee ko taxawee ñu mat ci muur kan mi ci ay labin yoo xam ne weñ la ak ay xob dégg nga defar ko bam jekk ba nga ndox sax du mën a yor bay àgg ci biir pax mi def ci ay bant def ci lu lekk lañ ci war a def lépp daal sotti suuf si nag ba mu jalu mais laataa ñuy noppi ci jekkal jal bi ci la fajar jot noddu jot ñu jox ndigal suñ naar gànnaar boobu Muhammadu Abdurahmaan Tandaxi moo noddu di noddu suñ Mbàkke bu si jiite leen julli suba ga bañ jullee ba sëlmal rek fekk mi ngi fi service yu xaw a sew mooy toq na fu xaw a yem nee na ñu kii ko ñu delluwaat nag jekkal jal bi defar ko ba mu baax nee na bàmmeel bi boobu mi ngi nekkoon ci ron garab goo xam ne moom la suñ bi tànnoon dëkkuwaay bi njëkk a def ci Touba foofu la woon nga xam ne ko demeen fa kaanal bi fadlillahi awwala manzilin wa axira manzilin subhanal mubdil mooy nga ko demeen fa la daloon waaye fa la wàcc yi teg ci mooy loolu daal mooy xurbatu woon sa sëñ si Moussa du yaram solu la nag te daw yaram lool day mel ne yaa ngi teew si Mut Lamin de yal na ko yàlla fayal lii lépp day ci mbaaxam ak ci yaatalam rekk la waaye lii bis bu tiis la woon tarak moom war naa jàngale lu bare nag ginnaaw sëriñ bi ak kim doonoon moom lañ waajale nii jébbale ko boroomam nii defeek moom nii ku ne war naa séentu ab bisam de te farlu ci santaane yu ma santaane jotaay mujj am ak mag ñi te mooy dénk leen ñu xam te ak leen yàlla defal te mooy yàlla xamal la ay ndigalam xamal la ay tereem ba noppi xiir la ci nga def ndigale xiir la ci nga mooy tere te am ñu ay jaam ne yow mu xañ leen tawfeex jooju xamuñ yàlla gëmuñ ko mbaa buñ ko xamee gëm ko it ña ngay mooy yoxee tënk ne ba tax nañ ko war a yéege wuñ ko noonu yow yàlla musal la ci loolu nga war koo sant bu baax war a jàngewaat tamit ci loolu ci mucc ci parparloo temps
kook sëriñ bi warta am taasub warta doon ko bëri parparloo fépp fu mu dégg lu baax na ko nangu te jàpp ne war na caa cëru. gis naa ci majmuha mag bi sëñ bi wax ne ñi ko topp te aju ci moom foofu waaye fekk dara ci al ahzab mooy dog yi nga xam ne gaa yu njëkkee ñoo ko daan jëfandikoo ne ku ci gis dara te bokk ci njabootam am nga ndigalu jëfandikoo dog booba. kon kooka jàngalu ñooñu parparloo ci ne jàpp ne man rek maa baax man rek maa baax le déedéet dafa yéene ñëpp njariñ moo tax mu indi mbaax waaye xamle ne it fekkoon na fi ak mbaax ba ca mbaaxaan yooyu ku ca gis loo mën a jariñoo mën ngaa jël jariñoo ko du yàq dara ci sa mbaax sa diggante ak moom. loolu léegi lu ñu ko war a sant la lu ñu ko war a gërëme la asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh lañ ci yàlla fayal aw yiw te dajal ñu ak ngërëmam